حريص بالصدق ياتي عند بابك يا جليل. merci beaucoup li gën a fees ci boppuk yéenekaay yi tey dama koy daal di tàmbaleeg ginnaaw ba ñu ko doon annoncé ci discours yi fi jot a jaar yëpp ak le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye tontu ga mu ca daal di indi Sud Quotidien moom la mu xëy ak ñun tey ci xën mu njëkk mi nee na éco et intégration ouest africaine entre aspiration monétaire et réalité politique li nga xamante ne moo di bëgg-bëgg bi waaye tamit li nekk li nga xamante ne moo ko gàntal ba li réalité bi nekk ba tax amaana dina am lu ci tàggatem moom Sud Quotidien ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk yenn ci ay spécialistes yi yëkkati nañ ci seeni xalaat Ndongo Samba Sylla directeur bu région Afrique de l'IDEAS moom nee na la coopération monétaire semble être la solution la plus pragmatique en tout cas génn ci dimbalanteeg jàppalante ak lëkkaloo dina doon lu ko nar a gën a firndeel ci mbirum éco boobu nga xamante ne ba ñu ko annoncé yàgg na te état yu Afrique ñu ngi ciy defiy jéego Mamadou Mignane Diouf moom nee na coordonnateur bu forum sociale sénégalaise la mu ci yëkkati ci kàddu nee na l'intégration des peuples au sein de la CEDEAO demeure un défi majeur moom journal bi xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko fàttali Sud Quotidien Walf Quotidien ñëw ak ñun ci beneen xët ci beneen xibaar nee na lenteur de la justice Ousmane Diagne jeté en pâture moom ministre Ousmane Diagne mi ñu dénk wàllum justice gi di mbirum yoon wax na ci yenn ci ay ni mbirum yoon yéexee ñu ci bëri di ci gaawantu ne yoon dafa yéex ci ni muy doxalee ci yenn yu dossier moom Walf Quotidien xëye koog ñun ak la ci Ousmane Diagne ministre bi daal di xamle dinañ ci ñëw ci biir décryptage de l'actualité bokk na ci éléments yi incha allah dinañ ci gën a yaatal moom Walf Quotidien xëye koog ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci le quotidien moom la ko xëyeeg ñun tey nee na dédicace du livre de Madiambal Diagne chacun sa part de Wade ku nekk la nga am ci ki nga xamante ne moo di président bi fi nekkoon di Abdoulaye Wade sunu maam taxawaay geek ku ci nekk seede ya mu ca indi témoignage yi bëri woon lool bokk na ci Habib Sy Amadou Ba Babacar Gaye maître Doudou Ndoye ak ñeneen ñu ni mel Madiambal yëkkati livre bi ne nag j'ai pratiqué Wade je l'ai observé j'ai discuté avec des gens qui étaient dans son intimité moom journal bi xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk en tout cas nekk na koo xamante ne ku ma toppoon la di ko saytu di ko seetantal waaye tamit bàyyi woon ko xel topp yi ñenn ñu ko sësoon lool ba tax ma bind li nga xamante ne moom laa bind ci moom ci téere bi moom le quotidien xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci enquête ak la mu enquête tey jilee nee na les vérités d'Aliou Niane ak dëgg ya mu ay dëggam ya mu teg ci mbirum Cour des comptes ak accusation yi nga xamante ne teg nañu ko ci ndoddam moom enquête ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar wax ci leneen di Les Échos nee na les croustillantes révélations sur maître Wade yenn ci la ñu xamle ci maître Wade nekk lu mucc ayib waaye tamit lu ñu war a bàyyi xel ci sunu président bi fi nekkoon moom maam maître Abdoulaye Wade na mu doxalee ak digganteem ak askan wi digganteem ak ñamu nekkaloon moom Les Échos xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk nee na daal bokk am na ci lu mucc ayib Wade 1001 vies noonu la livre ba tudd moom maître Wade junni ak lu tegal ci dund gu mu amal digganteem ak ña mu ko séqal moom Les Échos xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk tribune la mu yégal tey ci tribune bi nee na Sonko manœuvre Diomaye s'efface ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko di premier ministre moom mu ngay doxal ki nga xamante ne moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom dafa effacé wu maanaam mu ngi ne tekk tekkaaral bàyyi ki nga xamante ne mooy doxal di njiital jëwriñ yi di doxal moom tribune loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi di ñu ko expliquer ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Vox Populi wax ci leneen nee na la cour solde ses comptes et clarifie cour des comptes wala cour des comptes daal dina yëkkati ay soldam jagleel ko ñi koy yëkkati daan wala sax ay joxoñu baaraam ak nasaxal di ko critiquer la ñu ca indi ciy leeral moom Vox Populi ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk l'APR dénonce des propos et insinuations inqualifiables manquant d'élégance et de tenue yenn ci ay joxoñu baaraam yi nga xamante ne nemeeku nañu ko ci nguur gi rawatina président de la république bi fi nekk jamono jii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom waa APR ñu ngay naxarlu Vox Populi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi ñu dem ci laas la mu xëy ñun tey nee na la cour des comptes se lave à grande eau moom cour des comptes mu ngay raxasu ba set wecc jëm ci yenn ci ay joxoñu baaraam tuuma sujette à une salve de critiques suite à son audit sur les finances publiques wala finance publique ak la mu cay amal ci lañ bët
ku nekk di ca yey yàbbi ñay yey di yàbbi ci lut na sax ñoom waa Cour des comptes ñu ngay tontu laas xëy na ko ñun l'observateur ak la mu observé tey jëlee ci xën mu njëkk mi nee na maître Babacar Ndiaye ak interview bu brûlante benn interview bu tàng jër gu mu ko jagleel ca l'observateur tontu yamu ca indi ak leeral yamu ca teg moom l'observateur tijji na ciy gëtam xool ñu dem ci direct news ak la mu def direct tey jile nee na va-t-on vers le clash mbaadu dañu nar a jëm ci akuk jàppante maanaam tontonteeg fayuntoo diggante jëwriñ ki nga xamante ne moo di jëwriñ ju dénk wàllum justice mi na kenn du ko teg pression te kenn du ko wax ne fii ngay jaare wala fii ngay jaare li yoon digle moom noonu la koy doxalee ba mu mat sëkk bu amee kuy teg keneen kuy teg pression moom du ku ñuy teg pression ñi nga xamante ne ñoo ni magistrat it ay boroomi xam-xam lañu te xam nañ li ñuy doxal xam nañ seen liggéey nañu ko war a doxalee yoon nag kenn du ko taga tembel waaw ni ñu nekkee ñun ci suñuy heure ak suñu temps yoon amul heure boobu amul temps boobu dinañ si ñëw ci nu mu gën a yaatoo ci biir décryptage de l'actualité nationale moom direct news nee na mbaadu dafa nar a indi clash diggante moom ak ki nga xamante ne moo di président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye aw laaj la wu daal di samp xaw ma nag kan moo cay tontu oustaz da nga ciy tonto wala yow amoo ci tontu ngi dem direct news en tout cas loolu la xëyee ñum lii quotidien la mu wax ci leneen nee na en tout cas ci li ma wax léegi loolu la daal di indi ak xalaatam Ousmane Diagne tient tête à Pastef Ousmane Diagne ak la mu tontu ñenn ci ñooñi Pastef ngir bëgg ñu baral yenn ci ay dossier journal lii quotidien ñëw na ci ak ñun ñenn ñiy laaj lan la wax dinañ ci ñëw léegi ci biir xibaar yi ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di libération ak la mu libéré ci xët mu njëkk mi nee na 46 milliards de francs CFA engagé en toute illégalité pour un contrat finalement résilié benn lu toll ci ñeent fukk ak juróom benn ci ay milliards yi ñu engagé woon ci nu mu lu jaarul yoon 46 milliards yow mu nga ca waaye contrat ba daal dinañu ko résilier léegi nag 46 milliards fan la ñu jëm affaire du prêt supporté par la SOGIP pour la construction de l'université Amadou Mahtar Mbow àbb gi ñu àbboon wala bor bi nga xamante ne wàllum prêt la comme ku wax prêt mooy àbb prêt boobu nga xamante ne supporté woon nañu ko ak la ju cay junj ci mbirum koppar moom libération noonu la ko waxee ci xët mu njëkk mi ñu dem ci l'info ak la mu informé tey ji li nee na le ministre Daouda Ngom sans langue de bois moom ministre Daouda Ngom ak la mu indi ciy leeral jëm ci contrat d'armement ak wàllu arme 45 milliards ya ñuy joxañ ci wàllum parc Hann ak justice opposition ak la ci aajowu moom l'info ñëw na ci ñun yor la mu yegg ak ñun ci yor gi dem ci aéroport international Blaise Diagne les 20 commandements salvateurs du PM Sonko yenn lu toll ci ñaar fukki commandement càkkutéef ak doxalin gi nga xamante ne président wala premier ministre président bu Pastef premier ministre daal dina ko sàkku ci doxalinuk AIBD ak Air Sénégal c'est gouffre à milliards à l'agonie moom journal bi noonu la ko tuddee ci xët mu njëkk mi yor le soleil la mu xëyee ñun ci jant bi nee na l'espace en ligne de mire jëm ci jaww ji ak jumtukaay xarala yu yees yi taxawaay gi ci Sénégal fas yéene seqi jéego lancement de la caravane Space Bus 2025 moom le soleil xëyee na ko ñun nee na le chef de l'État Bassirou Diomaye Diakhar Faye a lancé démb hier la tournée qui va courir les 14 régions du pays en 25 étapes waaw lu toll ci 14 régions yi nañ ko daal di wër ci lu toll ñaar fukk ak juróomi étapes avec l'ambition de susciter des vocations scientifiques et spatiales chez les élèves ngir mën a tàggat ndongo yi élèves yi ak ñi borom xam-xam ni ak ñenn ñi mu ñeel ci wàllu espace beeg taxawaay ànd ceeg ñi nga xamante ne ñoom la ñu ko daal di dénk moom la soleil ñëw na ceeg ñun ci xëtam bu njëkk nee na l'espace en ligne de mire journal bi loolu la xëyee ñun réew mi quotidien dëggal ko ci xëtam nee na lancement Space Bus 2025 journal bi nee na Diomaye amorce jamono ji Diomaye daal dina tàmbali mbir yi maanaam tijji baal bi la démocratisation des sciences spatiales wàllum science spatiale lu jëm ci wàllu jaww ji ak saytu geeg seetantal gi nu ñu ko mën a yaatale ba ku nekk mën cey jot rawatina suñuy élèves ñi nekk ci daara yi
mën cee jàng xam ci lu yaatoo yaatu ngay gis Mayram Kayre noonu ca gannaawam. réew mi quotidien loolu la xëy ñun le peuple tey la mu wax ci peuple bi l'APR dénonce les calomnies de Diomaye jamono jooju ñoom la ñu gis waa APR nee nañ yenn ci ay kaddu yu Diomaye yëkkati ci wàllu doxalin jagleel ko it régime bi fi nekkoon moom le peuple quotidien loolu la ñu xam lekk ñu ngay gis ne nag mbirum nasax la ak joxoñu baaraam lu teguwul fenn moom le peuple quotidien loolu la xëy ñun ci xët mu njëkk mi wàllum record laa koy daal di ndar keppe di wàllum tàggat yaram CAN U17 troisième journée Sénégal Somalie wala Somalie à partir de 19h la incha allah gaynde Sénégal yu ndaw yi yu am ñaar fukki at wala fukki at ak juróom-ñaar wala lu ko yées fukki at ak juróom-ñaar wala lu ko yées di 17 ans U17 yi war nañu jouer tey ji troisième journée bi incha allah seen digg ak Somalie la bu 19h jotee incha allah war a nag qualifié sa quart de finale ya bu ñu gagné war a it dem ca mondial bi nga xamante ne jagle nañu ko catégorie bi moom record xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk waaye gayndey Sénégal yi nga xamante ne ñoom daal dinañu wane seen bokk na ci Iliman Ndiaye Assane Diaw ak ñeneen ñu ni mel marqué Chérif Ndiaye ñoom ñi nga xamante ne dugal nañ ay but waaw ca bitim réew wane seen xarañte moom record xëyee na ko ñun ci xëtam bu njëkk looloo gën a fees ci boppuk yéenekaay yi.